lii doyatina waar mbokki internet yi ñuy àndal ci seen rubrique fait divers yi tey nag dañuy dem ca diwaanu Niakhar foofu dey lu doy waar lan leen fa fas yéene nettali ndax nag genn gune lanu fa xoj ba mu sedd guy ab liir boo xam ni daa bootu ci ginnaaw yaayam jenn waay doxe leen ginnaaw songanteeg yaay ja xeex bu méttee metti laataa muy yegg ca gune ga nag jigéen la mu nga tudd Ramatulaay sedd na guy waaye nag dina leen nettali mbokk internet yi yaay ja na mu doon yooxoo ak waa dëkk ba neen ñu def ba daal di jàpp waa ja daal di koy jébbal gendarmerie waaye laataa ñu ko koy jébbal itam sonn na ndax nag am na ñoo xam ne sax dañoo pare woon ngir nag faagaagal ko lu ni mel mbokk yi ma nga xewee ca quartier bu ñuy wax xoji lem démb ca Niakhar loolu leen fas yéene nettali mbokk internet yi ñuy topp ci seen rubrique fait divers yi saa soo leen xëyee ay ca ñu dem ci fee yi un fait inédit moom la tubaab di wax maanaam fee boo xam ne dafa doy waar loolu te itam naam bu fekkee am na ci mim réew bariwut loo xam ne dañ ko fiy dégg ndax nag fee bi garaaw gum garaaw ma ni la ba jamono bi may nettali ca Niakhar ñépp a nekk ci jaaxle ndax nag loola sax ma ngay door a am foofa ca diwaan boobu démb la am mbokk internet yi ca Niakhar benn dëkk kaw bu ñuy wax Niakhar bokk ci département Fatick benn jeune maanaam xale bu góor waxambaane moo fa xoj ab liir boo xam ne jigéen la mi ngi toll ci weer ak lu teg maanaam lu manqué ñaari weer mooy ati xale bi ña fekk mbir ma lañ ca nettali nee nañ ki nga xam ne moo faat xale bi laataa mu koy faat songoon na ak yaay ja nag ab jeeg la maanaam taxu koo nekk mag waaw ab jeeg la mi ngi wuyee ci turu maam dee maron moom maam dee maron moomu waa ji laataa muy am ciblem ba mën a yegg ci xale si tudd Ramatulaay ngir mën koo xoj ba mu sedd guy dafa jàppanteeg yaayi xale bi jàppante yu metti bifante bi waaw kur feñente bi xeex bu metti ba mu demee nag xam naa ba gañe ndaw si ndax xam nga góor moom bu songee jigéen am na ni muy koy brutaliser rek ku jigéen ki bu ragalee day daal di arrêté maanaam faiblesse am day daal di feeñ bu boobaa nag ci circonstance boobu ca la ko waa ji dominer ba mën a jot ci xale bi ba mu ca jotee da koo étrangler waaw da koo étrangler muy lu doy waar xale bi ma ni la am néewam ma nga ca morgue l'hôpital régional bu Fatick ña ko fa yóbbu nag mooy sapeur pompier yi ak waa gendarmerie ngir nag ñu def ci ab autopsie waaye waxtu bi mbir mi amee ñi nit li ñooy wax de ñi indi fee bi indil ñu ko ci seen rubrique fait divers bi ni leen indil saa su nekk ñoom ñooy continuer di wax nee na ñu waxtu woowu de mbir mi di am papay xale bi dafa liggéey woon fekk ko fa bi mbir mi amee ba pare nag ca la dëkkandoo ya daal di sampi xel ndax li leen ko yëgal mooy yaay xale bi daf ni dër ci suuf di yooxu yi for yoo xam ni foo toll ci Niakhar rek ca quartier boobu da nga koy dégg yooxu yu metti sax waaw ndax xam naa xale bi sori ci moom ak façon bi ko waa ji rayee te waa ji kenn xamu ko dinañ ci ñëw mbokki internet yi niy bàyyi xel ndaw si tëdd di yooxoo ñenn ca waa dëkk ba rek màbb daw wuti yooxu ya bi nu ñëwee waa ji nga xam ni nag moom moo def jëf ju ñaaw jilee dafa daal di ni ruseet paakaam parce que gis na ndaw yu bari wër ko ndaw li kenn ku ci nekk yaa ngi mer goo xam ni des jeunes très furieux li tubaab bi wax daal di wuti waa ji xam ni moom ay pexeem jeex na ndax bu songoog ñi non seulement mën nañ koo rey wala ñu jàpp ko dóor yi metti daal di koy jëbbal yoon ca la ni ruppet ab paaka bu ñaw sax ruseet paaka la def taxaw yor fitu gaynde reculewul benn pas ni leen ku fi yëgsi dinaa ko faagaagal moom ki ray de ku nuy wax bee fay nekk habitant ca quartier ba nee na malfaiteur bii bi mu demee nag ba xam ne ay pexeem sottiwul ndax génn na paaka gaa yi ni teg di ko déglu ndax li ko wër ci ay ndaw dafa bari lool te itam bi mu génnee paaka bi ak ñaw gi paaka bi ñaw ak ni mu toll
kenn ñimewut a dem naan da ngay foncer lool nit ñi dañoo mujj reculer ba ñu reculer nag bu ñu sukkandikoo ci turu MB Faye moom ma dëkk ca diwaan ba nee na malfaiteur bi na mu def mooy daal di sauter ab miir daal di daw lakkatu ci genn kër waaw nee na miir bi nga xam ne moo ne ci gannaaw moom la sauter daal di daw lakkatu ci gennu kër nee na ba mu ci làkkatoo nes tuut ndaw ya daal di koy fekk ca kër ga ndaw yi nag daal di pare pour faagaagal ko ngir rey ko donte waa ji mi ngi yor paaka ci loxo bi ba tey ndax ba mu nee cëpp ca miir ba rek daa yóbbaale paaka bi moom paaka bi mooy armam gaa yi fekk ko ci biir kër gi aw ca bunt ba moom daa tëb miir bi ni lay dugg ci am néeg gaa yi fekk ko ca biir ban ko fekkee ca biir mu yor paaka bi brandir ko rek gaa yi màbb mel ni seen yaram dafa tàng rek fekk ko ci biir daal di koy sëkkatoo neutraliser ko malmené ko li tubaab bi wax maanaam fexe ba téye ko gësam ko bëccee ko moom waa ji nag kenn identifié wu ko kenn xamu ko ca dëkk ba kenn xamu ko ca diwaanu Fatick moo yéem ñépp ay atam nag mi ngi toll ci daanaka 20 fukki at kon ndaw la du mag mu nekk koo xam ni dëkk bi li muy rëy rëy yépp la tàmbalee ca chef de village ba wala chef de quartier ba ca ñeente dëkk ca dëkk ba kenn xamul kanam gi kenn mënu koo identifier kenn ko mën a identifier am na sax ñu wax ni bërki démb gis nañ ko ci biir dëkk bi muy doxantu ci tali bi ah dañoo jàppoon ni xëy na liggéeykat buñ fa affecté la wala ku fa ñëw am fa soxla wala ku am mbokk ci biir dëkk ba génn doxantu ñu bari loolu lañ jàpp ndax mësuñu koo gis te fooguñu woon ni itam bu du gisee ci dëkk bi lu ni mel lay programmer ëllëg nit ñi xalaatuñu woon loolu bi loolu amee mbokk internet yi ñu daal di koy jàpp daal di koy jébbal nag gendarmerie jamono bile nag mi ngi ci loxoy yoon ndax nag ku def lu rëy wax dëgg am lu rëy comme dafa faat bakkan boo xam ni weer ak lu teg la am di liir bu tooy xepp nekk jigéen teg ca moom mënta war a mën a rëcc ñi nga xam ni ñooy way takku der yi lépp loo xam ne yoon digle na ko rek ci wàllum enquête yi nu nga xam ne moom lay def ak gendarmerie ngir ñu xam li mu def fan la ko teg jëf ju ñaaw ju rëy ji mu def bu loolu weesoo itam li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllu justice du ñàkk dina yéeg di wàcc du ñàkk itam tribunal mën nañ koo daan ay ati kaso yu bari xëy na sax gàll ci ndoddam ay amande waaye yooyu yépp ñëwagul waaye xëy na ma ngi ca yoon wa mbokk yi feebaa ngi nii mu doy waar loolu ab inconnu étranglé benn xale boo xam ni weer ak lu teg rek maanaam 2 weer la am ci àdduna yaayam boot ko nekk ci ay soxlaam waa ji ñëw di songoog yaay ji xeex di bëfanteeg moom ba jot ca liir ba faat ko muy lu doy waar lu yéemeeti lii moom fait divers bu doy waar la ndax yaay ni mu soree ci doom yàlla dollu nga sutante sa tànk 10 tol ci juróom-ñeenti weer ngay dem di ñëw ba yàlla may la nga mucc indaale doom muy jigéen xamoo ëllëg li muy doon nga nekk ci di nàmpal di kërti guddi gi mu leen di déranger ngeen di xool ba set nga xëy ab samba booy laay wax sax saa su nekk daal di jóge fële ñëw bifanteeg yow li ñu jaaxal mooy xanaa moom ba muy def loolee waa dëkk bi ñu ci bari dañu nekk seen biir kër ndax ñenn ñi kat bi ñu déggee yoo xëy ndaw si la ñu génn te waxtu wi fa defee itam moom dafa gaaw ndax waxtu wi mooy moment bi muy kërti ak yaayu xale bu jigéen bi moment boobu itam yaayu xale bu jigéen bi mënoon naa yooxu wut wàllu waaye daa bàyyi ba waa ji exécuté li mu bëgg a def ba pare mu dooru yooxu di wuti wàllu kon affaire bi doy na waar beneen bi ci des moom xale bu góor bi nga xam ne moo def loolu lan la ci jublu ndax nag dafa ñëw ci dëkk boo xam ne kenn xamu ko fa ak fu mu logé woon ci dëkk bi ña ko gis muy doxantu gën kër lañ ko gis mu génne fa wala daa ñëw ci dëkk bi nekk ci mbedd yi di wër fanaan ci mbedd yi ba ëllëg jot mu def loolu lépp itam mat na gëstu mat na laajte ndax loolu nag mooy am importance ci jàngat bi ñuy def ndax bu fekkee dangaa ñëw ci ak kër ab dëkk kenn xamula fa
chef de quartier bi wala chef de village bi kat nit ñi war nañoo njott laaj fi mu dëkk waaye ba ko mu ne ci mbedd yee taxawàllu di lal plan ba benn jamono mu xëy ndax nag loolu dafa yéeme noo mën a nekk ci dëkk di wër di taxawàllu ba xëy suba rey doomi jàmbur googu sàggan yépp am ñi ko gis ca dëkk ba ñoom itam amuñum xelum dem ca chef de village ba wala quartier ba informé ko ni ko kat am na ko nu gis ci dëkk bi gisuñu ko mu dugg ci genn kër mi ngi ci mbedd yi taxawàllu ñooñu jël seeni devant woo gendarmerie ñu daal di ñëw jàpp ko enquête ko lan moo ab taxawaayam ci dëkk bi loolu lépp amul ndaw si bi ko waa ji attaqué itam lu waa ji gaaw ndaw si waroon naa yuuxu bu ko defee ay dëkkandoom génn xëy na nag danoo jàpp ni xëy na ci mbedd la ko defee wala mu defe ko ci barab boo xam ni diggante barab ba ak dëkkuwaay yi xëy na sori na xëy na ni ñu indee fee bi noonu lay demee waaye lu ci mën a xew rek ndaw si moom juum na ndax juum gi mooy daa waroon na teel a yëglu bu boobaa waa ji dinañ ko mën a maîtriser wala mu samp ak xel sax daw ba du def loolu waaye ndaw si da koo bàyyi mu daal di étrangler xale bi ba pare mu door a salleeru loolu nag c'est trop tard. beneen bi ci des problématique insécurité dafay taxawaat ndax xam nga li gën a graaw mooy nga wàcc ci dëkk fanaan fa xëy def jëf ju ñaaw ji problème mu insécurité tax na kon képp koo xam ne gis nga ab inconnu ci ab dëkk rek ak dëkk bu mën a dej Sénégal war ngaa mën a yëglu sañ a yëglu moo xam ca chef de quartier ba la wala chef de village ba wala nga yëglu gendarmerie bu ko defee ki nga xam ne ab inconnu la ñu mën koo teg ay loxo xam lan mooy sababam waa ji itam nit ñu nittilee fee bi xam nga ni ñaar fukki at yu yées maanaam fukki at ak nangam loolu xam nga ni kooku xale la maanaam diggante intervalle 10 ans jëm 19 ans la xale bi am ci intervalle boobu la ay âge am ne yëggul 20 ans waa ku mel noonu bu ñëwee ci ab dëkk di def jëf jooju lan nga ci jublu problème bi ñëpp posé mooy lan moo waral xale bi def loolu ndax dafa am problème mu xel ba tax na mu exécuter loolu ndax dañ ko yebal pour mu def benn je ne sais pas sacrifice entre guillemets loolu lépp rek bu amee war nañ koo gëstu enquête bi war naa gën a mën a xóot ñu xam intention bi tax mu def loolu ban intention la lan moo waral mu def loolu parce que def ko rek ci teeyu bakkanam ndax mi ngi woon armé paaka ku armé paaka nag sañ nga jug di def jëf ju ñaaw te jëf ju ñaaw a tax nga jug dem armé wu paaka ndax bi nga xamee ni def na loolu ba ndaw si yuuxu ba nit ñi wàllu si ko jeunes yi bari wër ko kenn ku ne bëgg a yàgg ci kawam dañu ruseet paaka ni ku fi yëg sama bojj la paaka booba la tëbaale mi dugg ci ak kër daw gaa yi fekk ko ci biir kër ga ba mën koo neutraliser jàpp ko daal di koy jëbbal yoon kon fee bi fee la boo xam ni aussi bu nu mënoon a am suite dina am solo ndax fee bu am solo la fee la boo xam ni itam kenn ku nekk ci société bi di nga mën a xam fi ngay teg sa tànk rawatina nag ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek joox ci ab dëkk moo tax doxandéem lu mat a gëstu la dëkk baax na Sénégal yaatu nañu mën nañu teral gan mën nañu am nañu hospitalité waaye nag léeg-léeg aussi nañuy bàyyi xel mooy lan képp ku dëkkut ci ab dëkk ñu xëy gis la fa demoo ci génn kër dëkk ba la muy réy réy yëpp amul benn famille bu la dalal ngay dem di ñëw waa dëkk bi war nañoo dute jël seeni matuwaay wax ci yow ci diggante yoon ak yow parce que buñ la fa bayee léegi di nga fa def musiba ta boo rëccee kenn dootu la mën a jàpp xam nga fi mu toll nii kenn identifié na mën koo identifier amul kenn ku ni la barab sàngam la dëkk ci Sénégal amul kon baax na tey képp koo xam ne da nga nekk ci ab dëkk rek ngay bàyyi xel bu baax a baax vigilance ci sa njaboot vigilance ci sa entourage bu ko defee yenn fee yi mel nii du leen surprendre du nekk surprise ci ñoom léegi nag mi ngi ci loxoy yoon dinañu xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtam ndax fee bi dafa doy waar drame bu yéeme la drame bu yéeme beneen bi ci des nag ñu fay daanelee est-ce que façon bi mu reyee xale bi yaay ji teg ci ay gëtam jàppante bi est-ce que loolu psychologiquement après du travailler boppu yaay ji mën na dem sax ba jural ko feebaru xel ndax nag jigéen dafa fragile tey bu xam nga ni jigéen mel ci doom nga jekki-jekki toog xam nga li daan nekk sa ginnaaw nga ko daan boot gisoo ko ak anam bi ñu ko reyee est-ce que tey loolu mënta dem ba jàpp yaay ji mën naa ne parce que cofeel bi yaay am ci doom
boole ci façon bi ko waa ji reyee ak ni mu brutaliser yaay ji loolu lépp bu yaay ji amul psychologue bu ko mën a taxawalaat addunaam rek mën naa jaxasoo ci wàllu xel loolu itam ponk la boo xam ni faaw ñu siiwal ko kon mbokk yi fee baa ngi nii mu nekk fee bu doy waar liñ ci nettali yépp dégg ngeen ko xam naa nag du ñu mën a guddal dañuy yem fii rek wax ngeen yokk seeni abonné ak di partager suñuy vidéo waaye ngeen koy commenter ndax lu am solo la fait divers bu am solo leen leen di indil saa soo leen xëyee kon nag ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm sàkk ko ci yéen jox leen rendez-vous ëllëg beneen sujet fait divers ci suñuy plateforme jërë ngeen jëf